wa barakatuhu noo ngi nuyu mbooloo mi teew yëpp ci turu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou mu ne li jottali nu yóbbu Serigne Sidi Makhtar mi Serigne Touba ci kaw suuf muy ñaan ñëpp ñaanalal ko yàlla guddal fanam wéral it ay cëram ba mboolem li nga xamante ni naal na ko liggéeyal Serigne Touba ci lislaam yàlla may ko fan nu gudd ak kàttan ku mu ko mën a yeggalee di jël nu yóbbu Serigne bi ak kàdduy cant yi di ko teg ci loxol Serigne Khadim Touré mi njiital daayira bi te suñ borom jël waajuram wu jigéen ci jamono yee ñu weesu sëñ baa ngi la koy jaal bu baax di ñaan suñ borom xaare ko àjjante Serigne Touba teeru ko des koy ñaan ndax ñaan mënut a ñàkk waaye loolu rafet na ci njort bu baax kon nag sëñ baa ngi la koy masaw bu baax a baax di ñaan yàlla nga sut koo fan ba liggéey bi Sëñ Tuubaa bii nga nekk te ñëpp rafetlu ko te foo ci toll ña ngi koy yëg yàlla na la Sëñ Tuubaa dëgëral ba fi nga ko bëgg a yëgale nga yëgale ko fa ndax li nga ciy def kat ñëpp nga koy defal te sëñ bi gis na ko yaakaar naa ñeneen ñi mel ne moom it tey ñëw fii gis nañ ko ndax ku xam réew mii xam ne jëm bi li muy rëy si ngooña am na ci doole lool ku leen xamit xam ne néewaana lu ak kilifa di ñëw ci réew mi teggi leen loolu nag ñaaroo koy lal pas-pas ak doggu pas-pas goog yi nga xam moo nekk ci yéen te Serigne Touba rekk tax yàlla na leen Serigne Touba defal lu kawe seen jort li ko ci gën a neexit li Serigne Touba di wax ci ndaw ñi da ngeen cee ne mooy yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxiloo xanil huda wa bil huloo mistaxiloo waaye nag fastaxiloo bi nafsi wa tilaawa wajtañi boo ma jaale sa saxaawa waaye nag wala si moo man laay sawla xabida li rabbihi ilaahu daaw xaayida loolu yéen a ngi ci loolu yi sëriñ bi di wax ci tasawudu si xar yéen a ngi ci xiirtal ndaw ñi ndax li ëpp ci tut tànk bi ñu ko fi nuyoo lañ leen wax mooy ñi ngi jàng seen diine bi nga jëlee tënkaan nga ko kon nag jotaay boobu ñuy wax ma jàll si saxaaw yaakaar naa ne fii moom xale yi mucc nañ ci kon nag yàlla bu leen ci yàlla na leen ci yàlla saxal te barkeel ko ndax ku nekku ci lii da nga nekk ci leneen sëñ bi waxoon na ko fi daaw waxaat na ko fi ren daaw bi nga ko fi waxit fekk na lii yéen a ngi ci indi tut tànk yi yéen a ngi fi indi xale yi ñuy jàng si di xam seen diine di xam lu ndax ku nekkul ci lii da nga nekk ci loo xamante ni yàlla gërëmu ko te lu yàlla gërëmut képp ku jël sa doom bàyyi ko ca bis bu màggee da nga ko rëccu loolu mooy waral tey nga am sa doom mu dem ba suñ borom def ko muskalaf nga bëgg boo ko digalee du ko def boo ko teree du ko bàyyi bu ko defee nga doog ko indi ci daayira bi nag fekk weesu na kon dañ leen indi ci waxtu wi nga xamante ni waxtu wa jot na ba nga xamante ni lañ cey dabaatal du doon luy metti waaye boo xaaree ba nga xamante ni nag dem nga ba mu tëla te tubaab yi nga doog ko indi ci daayira bi day daal di xaw a yéeme kon sëñ baa ngi ci soññee bu baax lii mu gis ci ngooñu daal xolam sedd na ci la ca des moom da leen a bàyyi ak Serigne Touba ndax ku nekk ci la nga war a nekk ci nekkal sëñ bi ci la mu bëgg ba bu fi sëñ bi ne woon salaamaaleykum tey du ngeen sëgg
yaakaar nañu ne yéen moom li war ci seen diggante ak sëriñ bi yéen a nga ci te taalibe bu nekk nag ambassadeur sëriñ Touba nga fa nga nekk war ngay bàyyi ñetti yëf yii sëñ baa ngi ñëw naa làqatu wala lii kat bu ma ko sëñ bi gisee dana ma yedd wala lii kat mbokkum taalibe mu jaar ci yoon jaar ci siraatal mustaqiim bu ma gisee dana ma yedd loolu nag mel ne fii muccandee guñ ngeen ci yàlla na fi sax ci daraje sëñ Touba ñi bëgg xéewal yàlla nañ ko am ñi bëgg këyit ami këyit ñi bëgg wér am wér ñi bëgg ñibbi Sénégal dellu te ñëwaat ci jàmm ànd ak xéewal ñi toog ci jotaay bi dem te am ak wérité mënuñu ko jottali sëriñ bi yàlla na ko sëriñ Touba saafara ñi nga xamante ni ñooy ay tuut tànk te nekk fi te nekk ci yoon wi nga xam ne moom la jëwriñ digle yàlla na ko sëñ Touba saafara li am solo daal mooy sëñ baa ngi dénkaane ñu gën a jàppaat daayira sëñ Touba yi nekk ci réew mi rawatina nag daayira bii ndee lañ ciy ñëw te di ci teew bu ñu ne li ñuy woote bari na nañ xam ne ñi ci nekk di woote sëriñ Touba da nga tax ñuy liggéey ku demul ci lii da nga dem ci leneen ndax lii ay feet ci réew mi du jeex lii ay fabrique ci réew mi du jeex waaye nag boo fexee ba dimanche bu ñu la woowee nga ñëw ci daayira bi bis dana ñëw boo xam doo ma lal sa bopp dara te doo ci yaakaar ku du sëñ Touba bu boobaa nga xam nag li liggéeyal sëñ Touba li mu doon jëriñ kon sëñ Cheikh ngi soññee ci loolu bu baax di bàyyi xel bu baax it ay doomi boppam yi mu fi fekk muy waa kër sëñ Mouhamadou Moussa Fallilou Mbacké ñoom it ñu ngi leen tatagal bu baax ñu ngi ne toog ci wetu soxna Maam Xari ñu leen ñaanal ñoom it liggéey bii ñuy ànd ak seen waajur yi sëñ Touba guddal seen fan ba fi ñu ko bëgg a yëgale yëpp ñu yëgale ko fa sëñ bi daal xolam sedd na di sant bu baax it sëñ Xaadim nga xam ne ñu ngi lay jottali bu baax suñu cant jëmee ko ci sëñ Alla Diaw mi fi nekkal sëriñ Soy bu ci réew mépp ba ci sëñ Góora Diop bi nga xam ne moo nekkal sëñ Cheikh ci dëkk bi ak sëñ Cheikh Ngom ñi nga xam ñooy magi taalibe yi ak sëñ Cheikh Jaxate ñoom it sëñ bi gërëm na leen bu baax a baax ndax lii ñu nekk ba sëñ bi di leen ci fekk ba ñu am fitu di indi sëñ bi fu mel nii ak barab yu mel nii loolu yi dong la bëgg tu tànk yi nekk ci te kon nag ñi fi nuyoo ñëpp ku ci nekk boo fi jaaree góor a nuyoo la ne la te yaakaar naa kon bu fekkoon amut ak ñoom diggante bu rafet wala am nu mel ak ñoom ci daayira bi loolu du ko def sëñ Cheikh Ngom it moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax ndax ay tut tànkam yi nga xam sëñ bi da leen a juddulu yar leen andi leen ci dëkk bi ñoom it la ñu war a nekkee lépp ña nga ca loolu mooy li nga xam loolu la ñuy xool ci taalibu Sëriñ Souhaïbou waaye loolu la ñuy xool ci taalibu Sëriñ Touba waaye loolu la ñuy xool it ci tut tànk boo xam da ngay wax ashhadu an laa ilaaha illallah kon nag Sëriñ Cheikh xolam sedd na guy bàyyiwuñu kenn ñi fi nekk daal te aju ci moom ñu mi ngi leen di gën a dénk ñu ñëw ci daayira Sëriñ Touba bi donte ñu ngi ci woon xam naa ku mel ne sëñ Ibrahima Diop ak ku mel ne sëñ Xaadim Thiam ñoom jëruñoo soñ ñax ñi ngi ci kon nag nañ leen ñaanal loolu yi ñu nekk yàlla na leen ci sëñ Touba saxal guddal seen fan taxawaay bi ngeen taxaw sëriñ bi itam ñoom ngeen ko defal ci turu sëñ Alla Diaw ñu ngi leen ñaanal ci darajee Sëriñ Touba borom Madiane mi nga xam ne moo tax ngeen koy teral yàlla na leen Sëriñ Touba fay sëñ bi xolam sedd na guy jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah Allahumma amiin ولي